أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen nuyu di leen ziar xam naa naruñu ko woon a def sax waaye léeg-léeg du mën a ñàkk comme kalaam faarix la ñuy wax ku koy wax waaw ñu wane ci kenn ci ñuy wax kalaam faarix daf caa bokk borom taqdisul ashxaas fil fikri suufi bokkoon na ci li mu doon wax ci wàllu karaama fan yi yëpp ñu ngi ciy wax li mu wax taqal ko luma taqal ko mutasawifa yëpp ne loolu la ñu jàppee karaama wala loolu mooy karaama ci ñoom nga xam ne chartu karaama chartu wali yu mooy faaw day def karaama nee na bu wali yu deful karaama rek du wali yu ci mutasawifa yi loolu nag dafa war moom dafa waroon fekk mu nekk ci géew bi pour mu xam lan mooy tasawuf wala bokku ca mu dem jàngi seen téere wala munu caa wax lu baax mu tëj làmmiñam waaye yooyu yëpp nag ab yàqkat du ko man moom même bu amul lu mu wax sax dana wax loo xam ne du dëgg in yaalamul xayra yuxfuuhu wa in alimu charran udia wa in lam yaalamu xtalaqu waaw buñ demee ba xamuñ lu ñuy wax dañuy sos ci téere boobu di taqdisul asxaas nag ca jukkib ñaareel ba muy wax ci wàllu karaama ci page 293 wax na ci luma loolu weddi woon nañ ko keroog ba mu leer nañ tey si suba timit leeral nañ ci lenn ca la mu wax ca ya nga xam ne yëpp ay sos la daf caa bokk ca sos yooye nag mooy wax ji mu wax nii ci at-taarruf mu ne aqada abu bakrin al-kalabazi fi kitaabihi at-taarruf baaban في كرامات الأولياء أكد فيه أهمية الكرامات وحث بطريق مباشر أو غير مباشر على طلبها maanaam lool nag baat boo ci jël maanaam baat yi buñ dee fukk juróomi baat yi mu wax wala juróom ñetti baat yi mu wax sax dara du ci dëgg aqada abu bakrin wax ju simple la ju tuuti waaye boo ko décortiquer ci boppam daanaka da ngay gis ne lépp daanaka ay sos la aqada abu bakrin al kalabazi mu ne abu bakr al kalabazi tënk na fi kitaabihi ca téeréem ba téere bi moo tudd at taarruf mu ne tënk na ca baaban ab buntu boo xam ne mi ngi ko tënk fii karamatil awliyaa yi maanaam mi ngi tënk bunt bi ci karaamay nit yàlla yi loolu aw sos la te dina leer léegi nii akkada fiihi ahamiyatal karamaat maanaam ca biir bunt booba nee na aboubacar al kalabazi daf caa leeral maanaam solo si nga xam ne karaama am na ko loolu tamit aw sos la dara du ci dëgg wa xassa fiihi mu ne ñaaxe na ca moom aboubacar al kalabazi bi tariqin mubashirin aw gayri mubashir ci wax ju leer wala ju nëbb wala bokk ci directement la ñaaxe ala talabiha ci ñu sàkku karaama ñu dem di ko wuti nee na ñaaxe na ci ñu sàkku di ko wuti ñaaxe googu nag bi tariqin mubashirin aw gayri mubashir ci yoon wu direct wala wu indirect loolu tamit sos boobu leer na mooy nga de diw de wax na nangam wax na ko ci nii wala waxee na ko ci nii yow kay da nga war a wax nan la ko waxee tariq mubashir la ko ñaaxee wala tariq gayri mubashir ndax liir nga téere bi kon maanaam moom lim bëgg a gëmloo ñiy liir téere bi mooy aboubacar al kalabazi dafa bind ab téeréem daa ti jël ab benn bunt boo xam ne daf koo jagleel rek karaamay nit yàlla yi di wax seeni karaama ak di wone njëriñ karaama ni mu amee solo ni mu amee importance ni ko nit ñi war a bàyyee xel ak yu mel noonu ba pare yemul ci loolu waaye di ñaax nit ñi pour ñu dem sàkku ji karaama wala di ko wuti loolu nag moo xam nii la koy ñaaxee wala nee la koy ñaaxee maanaam wax jooju ci boppam yépp du dëgg du noonu bu ñu demee ci téere boobu di at taarruf danañ xam téere boobu di at taarruf lan moo ko tax a jóg est-ce que dafa ñëw nekk benn téere bu ñu sol ay karaama wala téere boo xam ne dañ ci teqale ay masala yoo xam ne nit yi tasawuf ci boppam dañ cee wuute
muy indi ñépp ñoom ku nekk ak la nga wax ak wala masala yoo xam sax dañ cee wuuteeg ñeneen ñi ñoom niti tasaw yi fan lañ teg loolu fan lañ teg seen wax jooju wala lan moo tax ñu wax ko ak yu mel noonu waaye du ab téereb karaama moom du ab téere boo xam ne dafa ñëw ngir ñu sol ci ay nit yàlla di wax seeni karaama wala ñu cay ñaaxe ci karaama ne dañ ko war a wuti wala yu mel noonu moom yim ci jotoon a taqal nit yàlla yi weesu yépp décortiqué nañ ko ba wane ne moom si boppam daanaka mënee su ko wóolu en tout cas ci cadre xam-xam téere bi mi ngi tudd at taarruf li madhabi ahli tasawuf maanaam jéem a sàkkoo xamlu maanaam lan mooy yoonu niti tasawuf yi maanaam moom day jàngale lan madhabu ahli tasawuf ci lu nekk maanaam seen mazhab ci wàllu arash seen mazhab ci wàllu liimaan seen mazhab ci wàllu nangam masala bu nekk mu wax lan lay gis-gisi mutasawifa yi ci lool te loolu sax li tax mu taalif ko daf koo leeral ci tàmbalimaa ji mooy lii ma wàcce nii muy métit lu jamono jooju mu toll moom ak ni xam-xam tumuranke ak ni nit ñi léeg-léeg di wootee woo tasawuf te du dëgg ci ñoom ak yu mel noonu loolu moo sabab ak di wax ci tasawuf loo xam ne amul ay cosaan loolu mooy sabab mu taalif téere bi da ngir wonewaat yoonu tasawuf wan la waaw doon wax ba wax ne fa dahaba al ilmu wa ahluhu wal bayaanu wa fi'lu fa saara al juhaalu ulama wal ulama adilla ak yu mel noonu ni ñu neenalee borom xam-xam yi ak ni ñu leen wonee gannaaw ak ni ñu jubloo yàqkat yi ak yu mel noonu fa daani dhalika ila an rasamtu fi kitaabi hada wasfa tariqatihim wa bayaana nixlatihim wa siiratihim min alqawli fi altawxid walsifat wa saairi ما يتصل به مما وقعت فيه الشبهة عند من لم يعرف مذاهبهم ولم يخدم مشايخهم وكشفت بلسان العلم ما أمكن كشفه ووصفت بظاهر البيان ما صلح وصفه ليفهمه من لم يفهم إشاراتهم ويدركه من لم يدرك عباراتهم ak yu mel noonu maanaam li tax ma bind lii mooy ngir gindiwaat nit ñi won leen yoonu tasawuf bi ak ñi jóg ngir di dugal ci tasawuf loo xam du noonu ma won leen lan mooy mbir mi dëgg-dëgg tuddee téere ba nag at taarufu li madhabi ahli tasawuf kooku nag lépp masala bu nekk dana ca wax lan moo cay lanu tasawuf lan moo cay xalaatam nit yi tasawuf yi buñ ca wuute itam dana wax ku nekk lam wax ca masala boobu tàmbalee ko nag ci ay abwaab la ko def baab bu nekk ak la ñu wax maanaam qawluhum fi tawxid benn ñëwaat qawluhum fi sifaat buñ ca wuutee ak buñ ca waxee wax yu lëndëm itam mu jéem koo leeral lu leerul ci nit ñi ixtilaafuhum fi annahu lam yazal xaaliqan ixtilaafuhum fi l asmaa قولهم في القرآن اختلافهم في الكلام قولهم في الرؤية اختلاف قولهم في رؤية النبي قولهم في القدر قولهم في الاستطاعة قولهم في الجبر قولهم في الأصلح قولهم في الوعد والوعيد قولهم في الأطفال maanaam lan la tasawuf wax ci masala yooyu bari yooyu loolu nag qawluhum fi ma udifa ila al anbiyaa min az-zalal loolu mooy الباب الخامس والعشرون باب السادس والعشرون تموي 26 بنت بي من قولهم في كرامات الأولياء سين wax ñoom nan lañu jàngatee karaama baatu ay karaama masala moomu ci boppam nan lañ ko gisee est ce que dañ cee gis-gisu mu'tazila yi te moo di ne maanaam karaama amul karaama ab yonent kese mooy def xar baax kese ñeneen ñëpp li ñuy def dara du ci dara wéru ci waaw yonent rek la ñuy saxalal loolu est-ce que ñoom gis-gis boobu lañ am wala gis-gis bu wuuteeg loolu seen gis-gis ci masala moomu rek lay leeral waxul benn karaama nit ci fenn ne diw def na lu garaaw wala diw ba mu defee nanga diw ba mu defee nanga ci buntub karaama bi amu ci ba mu jeex tàkk waxul fenn itam ci biir téere bi ci bunt bi ñuy wax ne karaama dees nekk na sax lu nit mën a wuti loolu wax ko contraire loolu la wax waxul fenn ci téere bi ne karaama maanaam ahamiya sàngam la am loolu tamit waxu ko fenn
yu bare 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 ci Ahmed Lo wax nii ci jumlaam ji loolu amul ci bunt bi ba mu jeex amu ci. léegi nañ dem ci bunt bi nag ba qawluhum fi karamatil awliya xool lan moo fa nekk. léegi su ñëwee ci bunt boobu ci page 44 dañuy fekk mu tëral ab buntu albaabu sadis wala ishruun comme ni mu doon waxe ay masalam tawxid masala liimaan masala ci wàllu yàlla masala ci wàllu yonent yi bu nekk yan wax lañ ci wax ñoom ak nan lañ ko gisee masala moom nan lañ ko ak yan dalil lañ ci am. bi mu ñëwee ci wàllu karaama ak yu mel noonu nag karaamay nit yàlla yi nag loolu lan lañ ci gis mu ñëw tàmbalee ko nag ajma'u ala ithbaati karamatil awliya te loolu maanaam ahlu sunna yëpp ñoom ñoo ko saxal maanaam moom mii di Ahmed Lo dafa bokk ci ijma bii ñi nga xam ne dañoo saxal karaamay nit yàlla yi lu mel ne dox ci ndox wala wax ak ay bàyyi ma wala lem suuf si maanaam mooy masaafa bu sore nga dox ko ci diir bu gàtt gàtt ak mbir feeñ foo xam ne waru faa feeñ maanaam meññeent boo xam ne dafa ñor ci heure bu mu wërta ñor ak yu bare yu mel noonu waaw mu ne yooyu nag xabaar yi moo ci wér alxuraan wàcc wax ci yu bare ca Zakariya ak anna laki haada qaalat huwa min indillahi ca meññeent ma naka noonu atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka ak yu bare ci wàllu woowu yooyu dafay tegtale ne lan dafay tegtale karaama lu am la yii nag même moom ba muy tàmbali téeréem bii di karaama yii mel nii la doon wax di dëggal ne karaama lu am la borom téere yi ahlu sunna yëpp tamit loolu la ñuy wax ci seeni téere di dëggal ne karaama lu am la isbaat karaama kooku kan lañ ci wuutal dañ ci wuuteeg mu'tazila yi ci wàllu woowu comme moom ni mu ko waxee moom Ahmed Lo ci téere bi noonu la ko waa ji jàngatee fii indi nag Umar ibn al-Khattab ak yaa saariyatal jabal ga ak yeneen mu ne nag kako wa innama ankara jawaaz dalika man ankar li anna fihi zaamu ibtaali nubuwat li anna nabi la yadharu an gayrihi la illa bi mu'jiza yati biha tadullu ala sidqihi ak yu mel noonu léegi bu keneen maanaam yonent lim rawee keneen ki mooy mën a indi xar baax bu kenn mënul su fekkee ne am na wali yu mën nañoo def xar baax bu mel ne comme yonent yeeg yu mel noonu kon loolu da tegtale ne yonent yi rawewuñ kenn dara moo tax ñoom ñu contre lu jëm ci ay karaama ak yu mel noonu yooyu nag waa ji di ci tontu di wane ne yonent moom annabiyu lam yakun nabiyan lil mu'jiza wa innama kaana nabiyan bi irsalillahi iyah yonent nekkul yonent ci ay mu'jiza ak yooyu yonent moom li ko yàlla yónni moo tax mu nekk yonent moo xam mu'jiza la àndul ak mu'jiza loolu yoonu kenn nekku ci waaw li tax mu'jiza am tamit moom mu leeral ko li tax yonent di def ay xar baax mu leeral ko indi tamit wali yi buñ defee xar baax loolu lan lay tekki wala boog nan lañ koy déggee léegi nag buñ ñëwee ci téere bi safaanu li bëgg a wax lañ fay fekk safaan bi mooy lan dafa bëgg a wax ne téere bi dafay ñëw ngir maanaam wax loo xam ne ci wàllu karaama la ak karaama ni mu amee importance ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a wuutijee ngir wane ne rek karaama moom dafa soxal lool mutasawwifa yi li muy tuddee al i'timaadul kulli loolu moo ci am te loolu nag du dëgg moom gis nga waa ji ñëwee fii li muy waxtaane fii ci téere bi mooy maanaam beneen masala bi muy waxtaane mooy lan mooy ndax waliyu dagan na mu xam ne moom waliyu la wala déet al waliyu hal yajuuzu an yaarifa annahu waliyun am la gis nga masala boobu moom mooy bunt bi yépp gannaaw ba mu waxee tuuti ci wàllu ne karaama moom lu am la te teraanga la buy jóge ci yàlla comme teraanga la buy jóge ci yàlla nag léegi ki mu génne ci moom xam na ne kon moom ci nitu yàlla yi la bokk ñi yàlla teralee loolu
léegi nag ci loolu nag ci la dugg nag wax ne est-ce que nit war naa xam ne moom waliyu la wala déet maanaam jëmmi nit mën naa xam ne waliyu la wala déet moom mooy bunt bi yëpp daanaka moom mooy bunt bi yëpp daanaka boo koy xool ci masala boobu ci la yaatal ba dugal ci wàllu saxaaba yi maanaam saxaaba yi ndax ñenn ñi dañoo wax ne su fekkee ne xam na ne waliyu la loolu da koy jox mu waru xëy na mën na koo yàqal dara ëllëg wala yu mel noonu am na ñeneen ñu tontu loolu wax ne loolu nag du ci yàq dara mën na koo xam ba noppi du ko yokk lu du ragal yàlla comme ni nga xam ne noonu la fukk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnoon ni yéen àjjana ngeen jëm te la des ci seen dund sax ñoo ci gën a ragal nit ñi yàlla foofu di gën a moytu li yàlla tere di gën a fegu ak yu baree bare ci loolu nag lay xuus di dem indi ay xadiis ay aaya alquran ak yu baree bari ba noppi nag daati défendre ñaari kilifa yi gën a mag ci lislaam te mooy Aboubacar ak Umar ci li ñeneen wax ne am na ixtimaalu ñoom ñaar ñu dugg safara mën naa nekk loolu nag tontu na ci li des ci bunt bi yépp li des ci bunt bi défendre leen wax ne ñoom ñaar su fekkee ne ñoom sañ nañoo dugg aljana sañ nañoo dugg safara wala ixtimaal na ñu dem safara kon nañ jàpp ne tamit ahlu bayti nabi ñépp la ixtimaal itam ñoom it ñu dem safara ndax nuy yonent bi salaa sallam waxee ci ñaar ñooñu noonu la waxee ci xasan ak xuseyn ne ñoom ñaay sayida shubbaani ahlil janna comme ni nga xam ne noonu la aboubacar ak omar nekkee sayida kuhuli ahlil janna min al awalina wal axirin ak yu bare bari yi nga xam li des ci bunt bi yépp mi ngi koy wax ci aboubacar ak omar di indi xadis ukaasha mi nga xam ne yonent saa sam dafa doon wax ay nit ñoo xam danañ dugg aljana te kenn du leen xisaab ukaasha daan ne yaa rasulallah boole ma ci yonent bi salaa sallam daan ne ko anta minhum mu ne aboubacar ak omar nag ñoo gën a ukaasha moom kon ukaasha dafa nar a dugg aljana bi geyri xisaabin wala iqaab kon aboubacar ak omar ñoom lan lay def ak fan lañ war a nekk ban place lañu am ak yu mel noonu loolu la continuer nag di wax ne ñooñu nag bu ñu fi jógee te mooy nit yàlla yu mag yooyu te mooy saaba yi te la leen may seen loola mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu bu ñu fi jógee du caagee ne mbir yi dafa dagg waaye mbir yi luy continuer la nit ñu baax ñi dañ fi des ba léegi wali yu yàlla yi dañ fi des ba léegi yemul rek ci saxaaba yi wali yu yàlla yooyu nag yàlla dañ leen teral bokk na ci teraanga gi leen di yàlla defal mooy karaama yii di feeñ ci seeni loxo loolu la jeexalee bunt bi waaw loolu la jeexalee bunt bi mu ne ñooñu nag du ñu mën a nuroo ak njabarkat yi donte ñëpp ay xarbaax lay def du ñu nuroo tamit saay-saay yi donte ñëpp la ñuy def ay xarbaax la lu xotti ay baax la waaye ñoom ci seenu mbaax giñ leen xamee ak seenu tedd giñ leen xamee ak seenu sell giñ leen xamee loolu moo ñuy xamal ne liy feeñee ci ñoom loolu karaama la boo xam ne ci yàlla lay jóge ba tey mooy cosaanu diraasa bi rek mooy ne di saxal ne yàlla day teral ay nit ci karaama te karaama baat bi foofu la jóge mi ngi jóge ci karam ci teral la jóge kon yàlla moo leen teralee loolu dañuy saxal ne loola lu sax la te alxuraan a ko saxal sunna saxal ko leneen ak leneen saxal ko léegi nag bunt bi lii moo ci nekk kon bu ñu delloo ci waxu Ahmed Lo ji buñ ca delloowee daanaka duñ fekk mu tombeek téere bi ndax daf ne waa ji dafa tënk ab bunt boo xam ne daf cay xamle maanaam dafa tënk ab bunt ci karaamay niti yàlla yi est-ce que loolu la maanaam est-ce que dafa tënk ab bunt ci karaamay niti yàlla yi baaban fii karaamaati awliya wala dafa tënk ab bunt di leeral niti tasawuf yi wax yi nga xam ne wax nañ ko ci masala moomu di masalam karaama lu sax la wala saxul lu sax la ci tasawuf wala saxul lu sax la ci lislaam wala déet ak tontu gi ñuy tontu ña contre karaama te loolu Ahmed Lo def na ko kon Ahmed Lo moom dafa tënk buntu tamit ci karaama yi nit yàlla yi fekk tënkul buntu dafa tënk ngir weddi karaama ya ko soof loolu moo tax mu tënk buntu bi
Kalabaazi nag dafa tënk ab buntu ngir lan ngir xamle mutasawif yi lan mooy seen taxawaay ci karaama est-ce que dañ koo gëm wala dañ koo weddi ñoom nag dañoo bokk ci ñi ko weddi ndax mbir bu ko alxuraan saxalee kenn amul droit ñëw taxaw di ko weddi te Maryam mi nga xam ne du yonent te ñëpp ñoo ci dëppoo ci loolu moom daf daan def ay karaama te alxuraan a ko wax qaalat huwa min indillahi inna allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab ak ñeneen ak ñeneen ci biir kii Umar ibn al-Khattab wér na ci moom yaa saariyatal jabal googu te moom dub yonent ci lu ñëpp dëppoo loolu nag la mutasawifa yi saxal te loolu Ahmed Lo saxal na ko moom kon beneen bi tamit wax jim wax ne moom dafa ñëw ngir leeral njariñal karaama wala bokk importance bi karaama am loolu amul ci téere bi leeralul benn yoon importance bu karaama am ndax karaama sax na wala saxul ñetteel bi nga xam ne ñetteelu sos wi mooy wax jim wax ne dafay soññee ci ñuy sàkku ji karaama ak di ko wëri moo xam bi tariqin gayri mubashir wala bi tariqin mubashir wala gayri mubashir bu mu ci manti doon amul benn ci ñaar yooyu moo xam directement wala indirectement amul fenn fu ko waa ji defee maanaam waa ji wax ne nañu sàkku ji karaama wala mu junj ko benn amu ci benn kon wax ji li muy tënku fii nga xam ne daanaka ñetti ligne la wala ñaari ligne la taxul mu nekk dëgg lam ca bëgg a tabax itam ci mutasawifa yi dañoo fonk karaama wala dañ koo teg fii lislaam teg karaama foofu la mutasawifa yi teg karaama te lislaam da koo saxal moom Ahmed Lo ñi mu koo weddi lislaam alquran da koo saxal sunna da koo saxal foofu la mutasawifa yi yam léegi nag am na ñu yàlla terale ay karaama kooku mën naa nekk mutasawif mën na koo ñàkk nekk waaw yemul rek ci waliyu moom yemul ci tasawuf yàlla fépp la am ay waliyu am na ay muhaddisuun yoo xam ne ay waliyu lañ am na ay fuqaha yoo xam ne ay waliyu lañ am na ay niti doctorat yoo xam ne ay waliyu lañ waliyu moom mooy koo xam ne dafay sellal xolam jëm ci yàlla méngoog moom kese kon leer na ne li mu doon wax ak di ko bëggal taqal téere ba sax masala ma nga xam ne moom la ibbee buntu ba sax wala moom la ko tuddee du loolu moo ëpp ci ca buntu ba la fa ëpp mooy di werante ba xam est-ce que wali yu war naa xam ne moom wali yu la wala déet est-ce que mën naa nekk wala wali yu du xam ne wali yu la masala boobu la ibbee téere bi daanaka moom la ko tëjee wàllu karaama daanaka lam ca wax boo ko boole lépp matul page te buntu boobu mi ngi ko tënk ci 44 ba 51 maanaam lu toll ci daanaka juróom-ñaari buntu wala juróom-benni buntu yoo xam ne loolu kese ci wàllu karaama lay wax waxul ci karaama ci jëmmi boppam ak ña ko def waaye day wax ne karaama lu sax la wala saxul beneen ba day wax ne waliyu ndax dina xam ne moom waliyu la wala déet ñaari masala yooyu la doon traité waxu fi fenn dem leen saako ci karaama waxul fenn karaama dafa am importance bu nangam ak nangam waxu fi fenn ci ay karaamay nit yàlla ne diw moo def lii comme li Ahmed Lo tëral ci téereem bii wassalaamu aleykum wa rahmatullah